oui loolu maa ngi koy déglu journal bi tey rek suba mais pour man daal affaire dóor waar la quoi kenn ku ne fu sa intérêt nekk rek fa nga koy jouer quoi. wax dëgg yàlla li mu def moom wax dëgg neex yàlla ñaawlu naa ko trop moom. Pape Cheikh namul dara télé bu ko neex na fa dem. gëmuma ko nag waaw gëmuma ko quoi. loolu de moom neex na ma man. xam nga liggéeyam la xamuñ lu tax mu jógee Sen TV dem TFM loolu kon duñ ci mën a sori. mais man ma sañoon day xama toog foofu quoi rester parce que am na fa njëriñ tamit. Mais daf ma bett ci moom quoi souvent dama doon gis digganteem ak Zik FM Sen TV te ba muy door mu job ci job bu rëy quoi. Sen TV ñëpp a ko xam ñëpp ku ko xam si Sen TV la ko xamee. instant bi le monde moderne moom kenn ku si nekk fu sa intérêt nekk rek foofu ngay dem. yaakaaruma woon loolu ci moom quoi c'est ça. xorom la si kii bi quoi ci télé bi tam benn instant daal parce que doon naa suivre tamit ay xama émission am xum mën a amul benn problème borom baax la tamit. ak ku ci nekk yaay seet li la xam ne moo lay intéressé xëy na jóge fi mu nekkoon dem télé Youssou Ndour xëy na moo ko gën a. warul daw res daal warul mën a bàyyi Sen TV ak lu mu munti mel ndax Pape Cheikh Diallo tey jii Sen TV tey jii bu demee ba mel ni mu war a mel Pape Cheikh Diallo moo tax. li tax moom mu jógee fële nu mu tudd li tax mu jógee Sen TV dem TFM peut-être ce sont xam nga loo xamante ne ni mbiru boppam la quoi. sama xalaat mu amoon lu ma koy wax daal dama koy naan xam nga mu toog xam nga ceene foofu quoi parce que foofu xam nga mbóot la woon ci moom daal. day woote di may ay millions wala di may ay 25000 ku am sa soxla ku ne mu woo la téléphone ñëw ne la kaay ma yónnee naa la defaral naa la jooni wala kaay. peut-être aussi bu fekk intérêt am nekkul woon dëggantaan du fa dem. Pape Cheikh daal ko neex rek na dem. naa ko daal vraiment wax dëgg neex yàlla neexuma nag vraiment su ma sañoon moom Sen TV moom wax dëgg yàlla mu toog foofu ñu gën a góorgóorlu. Pape Cheikh man Cheikh Ndir maay wax ak yow dama bëgg nga leeral ñu yan raison moo tax nga jógee Zik FM ak Sen TV pour dem TFM te TFM dafa saturé. fu sa intérêt nekk rek foofu ngay dem waaw man noonu laa ko gisee daal waaw parce que tamit bu fekkente ne fii dañ la fiy fay supposons benn 200000 francs kële woo la di la fay benn 300000 francs boo xoolee sa intérêt xam nga fa ngay dem quoi. affaire concurrence la moom lu leer am na si moom affaire concurrence ndax doo gisee affaire comme ça TFM doo gisee ni muy jëlee employé rek nga xam ne affaire concurrence quoi oui. man li sama xalaat xamal ku nekk sa wërsëg rek ngay dàq quoi parce que yéen moom dem nañ ba xam leen yéen moom macha allah quoi. seen yi du jëmmi personne doomu aadama bi li ma gis du moom lan soxla quoi sa émission lan soxla. waaw looloo koy neexal looloo koy neex concurrence boobu moo koy neexal. waaw concurrence su seen i également lu baax la quoi parce que dina tax aussi programme yi kenn ku si nekk di gën a rayante pour gën a am ay programme yu baax xam nga te loolu aussi day bokk si loo xam ne day développer réew mi quoi moo gën ñuy teg ay affaires yoo xamante ne nii amul benn éducative xam nga mooy loolu quoi. def teg ak tey daal ba ñu loo xëccoo yàgg fii nga koy baax. gars yi nan job te bàyyi di jënd heure jàmbur yi quoi